dama ne la boo gisee ku sañse xale bu góor samedi jot rek mu sol lu rafet sol tout blanc set wecc di xeeñ parfum bu neex ne la soirée laa jëm bu ko laaj fu mu jëm ndax ñoom waykat bi ñuy seet si ñëwal te duñ ko def tey jii mën nañ joxe exemple ki nga xamante mooy Adamo parce que Adamo faramaareen la sama xarit la aada maa ngi koy nuyu baax waa xam nga dafa am loo xamante nii ci nit la nekk muy xol ci nit la nekk xol ci nit la nekk saa bu amee lu ci dugg te bokku ci rek nga yëg ko tey ki ngay gis muy saaga nangam am na ñoo xam ñu ngi saaga te meluñu noonu mais seen xol moo neexul moo tax ñuy saaga ak yooyu yaa ngi may dégg waaye dama ne la lii ki nga xamante ni mooy leader bi tax ñu naan Faramareen musique muy Wally Ballago dama ne la xamut lu ñaaw te du ko def te dugal kenn lu ñaaw billaahi kon maanaam ñi nga xamante dañuy génn di saaga daal du Wally moo leen ko digal ñoom ñooy génn ak seen xol yi di saaga non boo bëgg tey jii soo bëgg say boo àndoon ak sa yaay nit saaga ko bu fekkee ne benn am na nooy amee xel da nga naan yaay nañ bul dem yaay taxawal bàyyi saaga yi kii sama yaay la nangam xam nga mais foofu malentendu moo fa amoon parce que dégg ñoo dégg teel rek ne la mën a voilà ba tey jii liy feeñ na man Cheikh Mbacké su ma Wally calmé wutoon man lu nit ñi def yëpp kenn gënu ma ko ñeme man li gars yi di def yëpp amul ku ma ci dama ne Ndakaaru Jal Diop Sangomar soo xoolee ci art showbiz amu ci ku ma gën a ñemee wax barki Seydina Mouhamed waaye nit dafa yor xel mu set ni dafa war a yor xol bu sell gis nga riir mi am na ñoo xamante ni amuñu baat est-ce que dégg nga olof boobu am na ñoo xam ne gis naa leen ñuy saaga wala ñuy wax wàllu ñaaw xam nga boo nekkee ponkal moo xamante ni 100 kilos ngay posé téeméeri kilo tey ki ngay saaga 45 non xaar ñu waxtaan non dama ne xaaral tey moom non tey non man kenn mënu ma yëkkati man dama am ginnaaw xool ma kenn mënu ma yëkkati Cheikh Mbacké nag mën na bañ a ngand waaye dafa am lu góor di am muy fitte am yàlla dénk na ma ko déggoon na dama ne sëñ Mbacké Gaynde Fatma la ma tuddee da ngay laajte ci yoonu murit waaye dégg ba da ngay laajte ci yoonu murit kuy sëñ Mbacké Gaynde Fatma xam naa ne sax mën nga koo bañ a xamee laajtal ci yoonu murit waaw kay nga xool kooku waaw kay yaa may dégg ba pare ma dëkk njaareem di taalibe bi sëñ Touba ku may ragal waaye dama ne am na ay nit yoo xam ne dañuy posé 100 kilos téeméeri kilos nga nekk góor non lan la moom xam nga man ñan laa xam xam nga ku ma xam non man dawuma kenn c'est dafa am ñoo xamante ni sama àddina waruma séq ak ñoom wax ndax nawle dafa am solo man dama am nawle non dama am nawle dafa lu ma tudd ma ay tur yooyu xaw ma leen mais man dama am nawle xam nga tax wala dama ne la réew mi koo ci fëgg yóbbu ko ne ko Cheikh Mbacké nuyu na la dana naan fay naa ko ci jàmm barki Seydina Mouhamadou Rasulullah ñi ngay wax noonu ak ñëpp dama ne la ku ma ci dajeel da ngay am kersaay wax ak man ndax man ni may mel xam nga saaga ki nga koy defanteel am na ñoo xam boo leen gisee ñeme nga leen saaga am na ñoo xam mën nga leen gis ëpp leen sut leen mais doo leen ñemee xool xam nga tax day am charisme bu yàlla def ci ñoom ci ñooñu laa bokk dama ne la réew mi koo ci fëgg ne Cheikh Mbacké nuyu na la dana la fay naa ko ci jàmm est-ce que dégg nga ma waaye dama ne la bu fekkee da nga posé 100 kilos téeméeri kilos nga nekk ponk lu mu jëm xam ne boo taxawee ci kër war ngaa mën a am baat yaa nga taxaw di saaga koo xamante ni 40 kilos la tey 40 kilos la wala 45 kilos ngandul waaw ba pare di faj buumu gàcce xam nga àddina daa am ñoo xam ne ñoo seetaan si àddina bi ñu nekk dafa am ñoo xam ay góor yoo xamante ni bu leen jàppee góor danoo seetaan si de bokkuñu ci classement bi de noo caaxaanuma am na ñoo xamante ni nag ci loolu la ñuy amee ci la ñuy ute buzz am ñoo xamante ni ci loolu ci ay ponkal yoo xam loolu rek la ñuy xëy di def buur bi nangam na waaye boo wéetee rek ak ñoom yenn 100 000 teg ñu leen saagawaatal kooku daan déet man showbiz ci laa ne artiste la liy daw ci showbiz bi yëpp xam naa ko liy daw lépp xam naa am na ñoo xamante ni saaga wuñu seen xel déedéet am na ñoo xamante ni saaga wuñu seen sago de poos la ñuy saaga am ñoo xam poos la ñuy saaga waaye nag soo nekkee ponk lu mu jëm mais ñi fi génn ñëpp di saaga Youssou Ndour ndax Wally Seck est-ce que du tamit seen poche moo tax ñuy saaga parce que tey jii mosuloo gis ki nga xamante ne ni mooy Youssou Ndour mosuloo gis nit wax ko lu ñaaw ba fan doon génn wax mais lan moo tax à chaque fois suñu nee Wally lii rek ñëpp génn Cheikh Mbacké de laa dul gis moom mu génn wax non man sax man daa gis naa nga naan Poutine xaw ma lan tëdd di jooy non boo gisee du ma gé man àddina bi ba mu daj ku laal Wally laal ma dégg ñu ne Cheikh Mbacké bu maanaam da nga koy def waa léegi xam nga ne dafa daan xool na léegi journaliste bi dana def nii non day def nii rek dama bëgg na journaliste bi xaw a defaale nii tuuti rek dama koy am lu ma koy wan yaa may dégg baax
mais tey benn affaire mooy nekk soo gisee ma ne leen man ku laal laal ma damaa gore du ma jàpp ba pare di bàyyi wala may mag mais doo génn di saaga. non non Cheikh dama Mbacké non non kenn man mësul a gis nga génn en fait di saaga. non non ci personnalité ak dignité ak man fi ma jëm ak sénégalais cër bi ñu la jox ak yooyu waruma génn saaga ba pare aman su ma saaga woon man waa ci bopp mooy de téléphone am car na ma Cheikh Mbacké et sama ne man su ma deful lu waru man saa bu ma xoolee sama téléphone ni ay 3 heures du matin wala 4 heures sama téléphone sonné muy appel waal damay tiit wala soxna saa su ma defee loo xamante ni waru dañ lay Cheikh Mbacké lu tax nga def lii ndax man waali bi ma bëgg waali bi ma nekkal waali bi nga xamante ni sama lépp la da nga koo gis mu saaga kon jàpp nañ ne waali yi nga xamante ni ñoo ko gën a jege du ñu génn def yi fu maa waaye yow saaga ku ci def dara waa déglu ma fulla gi mu am ak mat gi moom kay mën nga ko ëpp waaye fulla ak mat moom yónniwul kenn non saagaloowul xamalum tal contrat yi di dugg kër yi di pare ay doomam nekk ci bonne condition ñi ko jege ñëpp mu leen dimbali di suturaal nit ñi ki tal loolu talu saaga ki xam ne bu yeewoo soxla na benn 100 millions wala 200 millions bu dugg ci compte bi ak ay terrain yu baax ak avenir suba waaye tal kooku nag talu saaga ki bëgg dépasse nag am jabar rek doom bàyyi ko ca kër ga tal dépasse taloo xeex ci mbedd macha allah mais sànq ñu ngi wax bu dugg si Adamo nga di sa waay la ban relation nga am ak Adamo bi may xamante ak Adamo nekkul sax melul nii Adamo daf ma doon woo di ma paas ay nit Europe ne leen kii mooy Cheikh Mbacké bu Waly teral leen ko Adamo benn jour ñu ngi def maag moom kii Instagram ñuy def maag ñuy waxtaan maag moom am ko dumi Cheikh Mbacké Adamo koy waxal dina saaga de moom sax boo dégloo ci vidéo bi nga xam ne Cheikh Mbacké tey duma saaga faramaaren bu na ma ko laa jàkkal moo tax ma ne la saaga ak ñàkk kersa ak yenn affaire dafa am koo koy def man ci sama àddina dama xawal suba àddina day wëlbatiku boo nekkee ci net bi di saaga nit ay ndey di defal nit ëllëg mën ngeen a daje yéen ñaar xam nga mu defal la teraanga moom lu muy murum daa may dégg loolu kese la Adamo sama waay la maa ngi koy nuyu bu baax a baax nit la koo xamante ni tax ma gëm ko dafa gëm sama nit dañ ne wan ma sa xarit ma wan la ki nga doon ni mu gëme Waly fonk Waly jàpp Waly loolu moo tax ma bëgg ko waaw saaga yi muy def nag moom vie privée la mais Cheikh Mbacké Adamo du am saaga xam nga man ak keneen du am saaga yaa may dégg bu baax ndax nag dañu fonk suñu waajur ki la ëmb 9 mois boobu xam nga kan lan ma ñàkk fay ne ci YouTube bi rek di saaga ndey jàmbur ñuy saaga sa yaay xool boo toogaatee sax da nga xam ne amoo personnalité man daal xam nga lu ma bëgg sa faramarin di ko doxi sangu ba set sol lu baax di liggéey te lu ñu am jox seeni waajur ñu xool kiy saaga ak kiy jox ay waajuram fu ñuy mujj